may xex condition la dama ko gëm man duma togn ne buma ko ma togn e dama respecté nit ne buma ko ma manquer respect lolu motax bu amé lu jël wax ñu wax ko ci yarak tegin maintenant nak français dafa subtil nit mu leen wax dara ci français nga ne waji sagalama am na baliverne bok idep ci ñoyam yenn yo xamné dal manam mais lo nampul mu na ko xam comme nak ñun dañu jaar fiñu wara jaar magge fiñu wara magge c'est normal que ñu wara dégg français wala ñu wara xam ñu expliquer wala ñu xam lu ñuy wax ak nit ñi wala ñuy togg ak nit ñi du ba def rebo non non man xalaat moko sax man duma genre yoy xolal buñ ma defone 10 ans ma tok 10 ans sama bor def limay def kon wax ba ngok neena bu doon 10 ans lañ ko acc sax du sakku njéggal tayit ñu fatli nek